képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. dellu si nañu léegi ci MFDC nee nañ dañoo jàpp ay rebelle MFDC. xam nga li gën a bon ci waa APR mooy mag yoo xam ne dañuy xëy ngeen jégal mu ci kàddu di fen ba guddi. amul ministre amul président amul directeur amul Sénégalais yi léegi mënuñoo dégg lu jóge ci APR ba jàpp ni lii dëgg la. salle bi ma toog tey keroog def naa fi live fii Ziguinchor ak waa APR dem taxaw ne Dakar nañu tourné live boobu. amatuñu sago ci li ñuy def waaye Sénégalais yi kenn gënu leen a yeewu xam nga wax yi daanu sa saret mënul yëngal Sénégalais yi lii lépp nag li mu wone mooy tiit nañu ba tiit ba fu tiit yem lépp lu ñu amoon ci arsenal ñu ngi koy génne nee nañu yooye dañoo bëgg a yëngal sax suñu kër yi te ku tudd seen kër ñuy bëgg a dee naan dañ lay tëj kaso ma leen seen pexe ndax saay na bu yàgg tey lañu gën a dëgër ci li ñuy def ak ñi ñu ko àndal ñépp muy ci njaboot muy ci militant muy ci sympathisant parce que sénégalais xam nañ ni projet bii nga xam ne moom la ñu porté ci cadre Yewwi Askan mooy projet buy libérer le Sénégal définitivement li ko wane mooy ñëw keroog ci place ba ñooñu nag lay waxal tey mbokk yi Macky Sall xam na ni yoratul réew mi xam na ni moom wéet na ci pouvoir am fii mu toll nii nguuru Ablaye Wade sax bi muy daanu mel woon nii kan moo nekk autour de Macky Sall à part ay saagakat wax leen ma kenn ku sénégalais di may nopp ku nekk autour de Macky Sall koo xam ne mun na wax sénégalais yi ne gongo dara desul ci Macky Sall dara réew mi yoratu ko te xam na ko loolu ñu liggéey nag liggéey ko ci anam yu métti ba tey jii loolu la ñu war a yeggali ci jàmm ak salaam bu dee Macky Sall bëgg na jàmm ak salaam moo tax ñu ne leen fi mu ne nii lu ne def nañ ko pour gagner la bataille psychologique yow militant bi lay waxal yow sympathisant bi yow sénégalais lambda di nga xam ne ñëw nga keroog ci place de l'Obélisque parce que démocratie nga bëgg a défendre parce que avenir du Sénégal nga bëgg a sauver yow laay waxal la ma la bëgg a wax mooy ñoom def nañu tout pour gagner bataille psychologique bi wax nañu ñëpp ni ku fa dem dinañ la dóor ku fa dem dinañ la rey jàpp leen seen doom yi ñoom yóbbuñu seen doom lu leen ñu wax ko manifestation bi dañ ko infiltrer waaye yow mii ñëwoon ci place de l'Obélisque ak yow mii amoon yéene ñëw te am ngànt yéen ñëpp won ngeen Macky Sall bi seen méthode yooyu nga xam ne méthode bullshit KGB yooyu méthode diversion ak méthode xoqatalaate yéen démystifier ngeen méthode yooyu moo tax ngeen ñëw teew bu ko tere woon di ngeen teew bu ko autorisé teew ngeen ñu leen di wax nag ni bataille psychologique boobu ba léegi ca la ñu nekk yi ñuy wax nii yépp ci bataille psychologique la xaste saaga joxe information yu dara taxawul jàpp nañ fii diw ñu ngi doon waaj a def lii loolu yépp pour décourager leen pour ñu démobiliser wu la dellu si nañu léegi ci MFDC nee nañ dañoo jàpp ay rebelle MFDC. xam nga li gën a bon ci waa APR mooy mag yoo xam ne dañuy xëy ngeen jégal mu ci kàddu di fen ba guddi. amul ministre amul président amul directeur amul Sénégalais yi léegi mënuñoo dégg lu jóge ci APR ba jàpp ni lii dëgg la salle bi ma toog tey keroog def naa fi live fii Ziguinchor ak waa APR dem taxaw ne Dakar nañu tourné live boobu. amatuñu sago ci li ñuy def waaye Sénégalais yi kenn gënu leen a yeewu xam nga wax yi daanu sa saret mënul yëngal Sénégalais yi lii lépp nag li mu wone mooy tiit nañu ba tiit ba fu tiit yem lépp lu ñu amoon ci arsenal ñu ngi koy génne nee nañu yooye dañoo bëgg a yëngal sax suñu kër yi te ku tudd seen kër ñuy bëgg a dee naan dañ lay tëj kaso ma leen seen pexe ndax saay na bu yàgg tey lañu gën a dëgër ci li ñuy def ak ñi ñu ko àndal ñépp muy ci njaboot muy ci militant muy ci sympathisant parce que sénégalais xam nañ ni
projet bii nga xam ne moom la ñu porté ci cadre Yewwi Askan mooy projet buy libérer le Sénégal définitivement li ko wane mooy ñëw keroog ci place ba ñooñu nag lay waxal tey mbokk yi Macky Sall xam na ni yoratul réew mi xam na ni moom wéet na ci pouvoir am fii mu toll nii nguuru Ablaye Wade sax bi muy daanu mel woon nii kan moo nekk autour de Macky Sall à part ay saagakat wax leen ma kenn ku sénégalais di may nopp ku nekk autour de Macky Sall koo xam ne mun na wax sénégalais yi ne gongo dara desul ci Macky Sall dara réew mi yoratu ko te xam na ko loolu ñu liggéey nag liggéey ko ci anam yu métti ba tey jii loolu la ñu war a yeggali ci jàmm ak salaam bu dee Macky Sall bëgg na jàmm ak salaam moo tax ñu ne leen fi mu ne nii lu ne def nañ ko pour gagner la bataille psychologique yow militant bi lay waxal yow sympathisant bi yow sénégalais lambda li nga xam ne ñëw nga keroog ci place de l'Obélisque parce que démocratie nga bëgg a défendre parce que avenir du Sénégal nga bëgg a sauver yow laay waxal la ma la bëgg a wax mooy ñoom def nañu tout pour gagner bataille psychologique bi wax nañu ñëpp ni ku fa dem dinañ la dóor ku fa dem dinañ la rey jàpp leen seen doom yi ñoom yóbbuñu seen doom lu leen ñu wax ko manifestation bi dañ ko infiltrer waaye yow mii ñëwoon ci place de l'Obélisque ak yow mii amoon yéene ñëw te am ngànt yéen ñëpp won ngeen Macky Sall bi seen méthode yooyu nga xam ne méthode bullshit KGB yooyu méthode diversion ak méthode xoqatalaate yéen démystifier ngeen méthode yooyu moo tax ngeen ñëw teew bu ko tere woon di ngeen teew bu ko autorisé teew ngeen ñu leen di wax nag ni bataille psychologique boobu ba léegi ci la ñu nekk yi ñuy wax nii yépp ci bataille psychologique la xaste saaga joxe information yu dara taxawul jàpp nañ fii diw ñu ngi doon waaj a def lii loolu yépp pour décourager leen pour ñu démobiliser wu la. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute.